طوبى لعبد مريد صادق. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وأفوض أمري إلى الله إن الله بشير بالعباد كتب الله تبارك وتعالى أنه اشترى مني الضمائر كلها في اللوح المحفوظ خدمة مقبولة بقدر عظمة ذاته ما قيل له منها إلى انتهاء شهر رمضان آيات منه تبارك وتعالى ومعجزات به صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. mbokk yi ni déglu ak fi mu nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant asayful xadim ñi ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ziyara di ñaan Sëriñ Tuubaa alxaaji Muhammadul Amin sun borom guddal aw fanam te wéral ko ba yéene jim am ci liggéeyal lislaam liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa sun borom may ko kàttan gu mu ko defee lépp ci sagoom te ànd ko mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi waaye ànd ko mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. kon nag ma bëgg a ubbi beneen buntu bu yitteel la boo xam ne saa su nekk nit ñaa ngi koy waxtaan nañ ko ay yoon waaye saa su nekk ñu di ko laajaat bëgg ñu di ko delloo si muy buntub sëy ak yi ci aju te ya ci aju bari lool diggante ay atteem ak ci lislaam mooy lan moo tax sunu Boroom yoonal ko lu aju ci wàllu la koy taxawi rek la koy yàq ak la ca xaraam ak la ca dagan suñu ci jógee ñëw ci lu aju ci wàllu fase xeet yi ci am ak ya ci aju jóge ci ñëw ci buntu bi idda ak xeeti sëy yi am yëpp incha allah mboolem la aju ci sëy rek incha allah ci buntu boobu dañ ko ci waxtaane nga xam ne xëy na dañ ci am émission yu takku xëy na mu door a jeex. sëy nag ci diine suñ ko waxee niñ koy faral di waxee lu bari ab pas-pas la buy boole ñaari nit di góor ak jigéen. pas-pas boobu mooy daganal ab jaxasoo ci seen diggante. moom nag juróomi àttee lislaam yépp dana ko gaar ndax lislaam li muy bari juróomi àtte rek la. lu dagan muy dagan ak war ak sopp ak xaraam ak sib. sëy nag juróomi àtte yooyu yépp dana ko gaar. sëy am na fu muy ware, sëy am na fuñ koy soppe, sëy am na fu muy dagane, sëy am na fu muy xaraame, sëy am na fuñ koy sibe. kon day mel ni kon juróomi àtte lislaam yépp dana gaar sëy ci mi ngi aju ci rek ci ñi dencante seeni situation. ana fan la ñuy soppi sëy kañ la sëy di doon lu ñu sopp. fañ koy soppi mooy su fekkente ni kii denc soxna man na ko maanaam am na man bi am na it xemimteef bi te bu ko deful it bu dencut it du tax mu def lu xaram. su dencul it du tax mu jàdd wala sax nga xam ne denc gi muy denc aw yiw képp la ci jublu mooy dafa bëgg a aar jigéen ji gis na jigéen ji kat ku ko dencut mën naa am mu jàdd mu denc ko ngir aar ko ca loola nga xam ne xëy na denc ga loolu la ci jublu. kon su boobaa
nga xam ne maanaam loolu la ci jublu waaye sax xëy mul denc nga xam ne aar ko képp la ci jublu te bu dencee itam du dox digganteem ak bàyyi lu baax lu mu daa def yooyu soo amee kon kooku denc googu muy denc lu ñu sopp rek la kooku denc sopp nañ ci moom denc soxna lu ñu sopp nag jàngal nañ ko ci ajuma ji weesu lu ñu sopp mooy loo xam ne soo ko defee am ca tiyaaba waaye soo ko defutoon it benn bàkkaar doo la ci fekk kon kooku dencam googu lu ñu sopp rek la. ana kañ la sëy di doon lu war mooy luñ la forcé loo xam ne amoo sañ-sañ ñàkk ko def soo ko defal am bar sëy na fi muy doone lu war mooy bu fekkee kii denc da ko soxla lool ba bu ko defut mën naa jàdd kon su boobaa su fekkee soxla na ko lool xemeem ko te bu ko deful mo yàlla kon kooku denc waru gar la ci moom su dencul day am bakkaar. ana kañ la denc di xaram mooy su fekkee kii denc da ko mënu ko ci wàllu dundam ndax ku ne xam ne jigéen ko denc yaa ko war a dundal yaa ko war a waddu yaa ko war a dëkkal yaa ko war a aar war koo jox li muy soxla ci bànneex su fekkente ne nag yow mënoo koo dundal mënoo koo dëkkal mënoo koo waddu mënoo koo jox bànneexam kon suba denc ga dafay xaram nga xam ne mënu ko ci yaramam ci ak wéram mënu ko itam ci poosam ba noppi nga nëbb ko xamu ko nga xam ne ba mu cee dugg xamiwu ko noonu nga nëbb ko waa lay xaram waaye su fekkee xamoon na ko nag moo ca ànd ak yow su boobaa dootu xaram ndax su loola amee day doon lor ci moom. ana kañ la sëy di doon lu ñu sib mooy su fekkee moom soxlawu ko te ñàkk koo def du ko tax a moy xamee mu ko it te su dencee dana dox digganteem ak lu baax lu mu daa def mën a dootu ko man kon suba kooka denc dañ koy sib ci moom waaye su fekkee yooyu yëpp amu ci nga xam ne jubluwu ci yiw jubluwu ci takk gi mi takk jigéen jubluwu ci aw yiw mën a jubluwu ci aar ko amu ci xemimteef ga ñàkk koo def du ko tax a moy du dox diggante ma def lu baax lu mu daa def nga xam ne yematu doon yëpp amu ca suba kon kooku day dagan rekk ci moom kon foofu la denc di dagane waaye cosaan ne wax naa ci ajuma ji wees ne cosaanul mbir yëpp mooy dagan cosaan yëpp mbir yëpp cosaanam mooy dagan la ko lislaam tuxal yenn ci war tuxal yenn ci sib yi xaram waaye yëpp ci dagan la cosaanoo woon loolu li ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu saxal lii saxal nag loolu nag moom laa wax ci bay di ni mu ko faral di tënkee di wax ne xamal ne sëy ci diine ab pas-pas la buy boole ñaari nit jigéen ak góor la tey daganal ab jaxasoo ci ñooñu ñaar di ñaari way dencante yi ci ngir la jaar juróomi atte diine yëpp gaar na ko te wuute way denc yi rek waral na ko am fu ñu koy soppe ak it fu muy ware fu muy dagan fuñ sibe ak kuñ ko tere danañ ko sopp buy ko man tey ko xemeem te ñàkk a def du tax mu def it lu xaram wala nga xam ne yiw la jublu ci defam te mooy mu aar jigéen ji rek sàmm deram waaye xemee mul ko te def googu itam du tax mu bàyyi lu ñu sopp ci jëfam du tax mu bàyyi lu ñu sopp ci jëfam danay lu war bu dee ko soxla tey ko man te ñàkk a def di tax mu jàdd def lu bon danay xaraam itam ndegam da koo mënut ci wàllu dund wala sax day ko mënut ba mënta jox jigéen ji lam soxla tayit jigéen ji nangu sëy ba ngir da koo xamut ba muy loram waaye su dee ne xam na ko ba noppi nangu kon xaraamatul ba ko danañ ko sib itam bu dee soxlawu ko te ñàkk a def du tax mu mooy xemeemu ko te def ga it di tax mu bàyyi jëf ju baax ngir du ko man te daa ko def sib ko bu baax waaye bu deen yooyu yëpp amu ci nga xam ne moom aajo ju tar ji amu ci amut xemem teef ga te yéene wu ci it dara ci yow du bàyyi lu ñu soppale it bu dee ci gee anam la kon dafay dagan juróomi at yëpp song na ko kon lii saxal ne sëy ci diine ab pas-pas la buy boole ñaari nit jigéen ak góor la tey daganal ab jaxasoo ci ñooñu ñaar di ñaari way dencante yi ci ngir la jaar juróomi atte diine yëpp gaar na ko te wuute way denc yi rek waral na ko am fu ñu koy soppe ak it fu muy ware fu muy dagan fuñ sibe ak kuñ ko tere danañ ko sopp buy ko man tey ko xemeem te ñàkk a def du tax mu def it lu xaram waaye bu deen yooyu yëpp amu ci nga xam ne moom aajo ju tar ji amu ci amut xemem teef ga te yéene wu ci it dara ci yow du bàyyi lu ñu soppale it bu dee ci gee anam la kon dafay dagan juróomi at yëpp song na ko kon
denc googu lu yàllu la. soo demee ci suratu nisaa la sun borom yaxal wax ne fankihu ma taaba lakum minan nisaa mathne wa thulaatha wa rubaa fa in xiftumu alla taadilu fa waahida. sun borom wax ne na ngeen denc lu teey ci yéen ci jigéen ñi maanaam lu ngeen soxla na ngeen ko denc ci jigéen ñi dala ci benn ñaar ba ñett ba ñeent ci sartum nag su fekkente ne ragal ngeen ne du ngeen ca maandu yem leen ci benn. kon bu ne denc leen li tey ci yéen ci jigéen ñi lim tudd ay lim loolu mooy tegtale na kon denc gi kon lu dagan la. loolu laa tënk wax ne talay saxal ne denc gi lu yàlla la ca suuratu nisaa la yàlla wax ne la na ngeen di denc yéenu góor benn ci yii lu leen ci sob bu leen ko romb moo di yii benn ba ñaar ba ñett benn ba ñaar ba ñett far ba ñeent sax ne mbaa da ngeen maandu ci seen diggante ndax bu dee ragal ngeen ne du ngeen ca maandu nag la yàlla mooy na ngeen di yem ci benn rek. mu mel nag kon sëy moomu bi ko sun borom yoonalee day mel ni yoonal gi mu ko yoonal am na xikma bu tax mu yoonal ko maanaam am na lu tax lu waral lu ne ca ron yoonal googu ndax dañuy wax ne nangam ji day moo tax ñu yoonal lii ba tey dinañ loolu mel na ni xadis itam rotoon na ci buy wane yoonal googu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yaa ma'shara shabab man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj fa innahu axaddu lil basari wa axsanu lil farji wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. nee na yéen waxambaane yi képp ku ci mën a amuk can ci yéen digal naa ko na denc ndax moo gën a mën a damm ab gis moo gën a mën a ñoŋal pëy maa mooy tax nga gën a mën a sàmm sa bopp. neen su fekkee mënoo ko nag digal naa la ngay faral di woor ndax nee na koor dafay damm bànneex bi poussé nit ci soxla lu aju ci sëy koor da koy damm moo tax kon boo ko mënagut digal naa la ngay bari looy woor. kon aaya boobu ak xadis boobu tegtale na ne kon sëy kon luñ yoonal la. kon mu ñëw ci xikma bi xikmatu masru'iyati yi mooy xikma bi tax sun boom yoonal sëy li tax ñu yoonal ko mën nañu wax ne juróomi yëf la. ba ci jiitu mooy kenn ku nekk ci ñaari way dencante yi am lu mën a def ba doon sanges moroomam maanaam kenn ku nekk doon kaaraangey moroomam kenn ku nekk di aaru ci sa moroom ci kaw anam gu dagan te bañ a mooy mu nekk nos bu jub bu yàlla nos ci seen diggante di rafetal seen dund te di ko taaral. loola wax ne li tax ñu yoonal ko di ngir juróomi yëf ba jiitu mooy ku nekk am num mën a def ci ñooñu ñaar ba doon sanges kay sa morom ku nekk aaru man di jot ci sa morom ci kaw anam yit gu dagan te bañ a mooy mu nekk nos bu jub ci seen dund taway. ba ca topp te mooy ñaareel bi mooy des na denc soxna ngir amum njaboot. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne moo wax na ngeen ci jublu yokk sama xeet ndaxte ëllëg yomal xiyaam damay damoo sama xeet wu bari man a ëppale gi ma ëppale yeneen yonent ay xeet dama koy damoo ci seen kaw ëllëg damay damoo sama xeet ci kaw yonent yi ci des ci ëppale gu ma leen ëppale xeet kon nag na ngeen ci jublu yokk sama xeet man yonent sas la loolu la wax ne tanaakaxu wa tanaasalu
fa inni mukathirun bikumul umama yawmal xiyaamati ne na ngeen di denc te di ci am ay doom te di ci am njaboot ndax man kat ëllëg damay damoo ci ëppale gu may ëppale yeneen xeet yi yeneen yonent yi ci aw xeet loolu nag dana dàq gisiinu ñenn ci nit ñi di yenn yàqkat yi nga xam ne wala ñuy xeex lislaam sax jël li ñu tuddee planning familial ba koo imposer nit ñi ci ñuy yamale seenu njur wala ñu di ko dagg loolu lislaam daf ko dàq suñ borom dafa waxoon ne ci alxuraan ne ndax benn xëy na la tax nit ki limité ak njabootam mooy xëy na bëgg leen yamale ngir mën leen a dundal mën a yanu seenu la aju seenu njàng ak seen wér-gu-yaram lu mel noonu te wërsëg yàllaa ko yor moo tax suñu borom wax ne wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq nahnu narzuqukum wa iyyahum bu leen rey seenu njaboot ngir ragalug ñàkk ndax man yàlla maa yor seeni wërsëg yéen waajur yi yor seeni wërsëg ñoom doom yi bu leen rey seen doom la wax rey nag ñaar la benn mu juddu nga rey ko wala rey ko ba mu juddoogut rey ko gannaaw bu juddoo loolu amatul moom xëy na bu njëkk la amoon wala bëreetut bu njëkk la arab yi seen aada ku ci masaan am doom ju jigéen bu demee ba dëgër da nga koy gasul rey ko ngeen na gàcce la rey ko ba mu juddoogut mooy lan mooy jigéen ji kan xëy na yàlla bind na ci moom juróomi doom war ko am mu am ñett nga arrêté am juróom kon ñaari ca des rey nga leen waroon na am juróomi doom mu am ñett nga dagg am juróom kon ñaari ña ca des rey nga leen kon rey nga leen avant ñu judd kon ñu xam ne kon planning familial su fekkente ne ngant wëralu ko suba lu xaaraam la ci lislaam du lislaam dàq la loolu laa wax ne ba topp dees na denc ngir am njaboot yeneen bi ne na ngeen ci jublu yokk xeet ndaxte damay damoo ëllëg ci sama xeet wu bari man ca kaw yeneen seeni xeet loolu dafay dàq ji seenu ñenn nit di yàqkat yi jël planning di jëmbat borom bi ne bu leen di rey njaboot gi ngir ragal a ñàkk seeni dund maa ko yor ñetteel ba ci tax ñu yoonal sëy mooy ñaar ñii sëy ñu mën a dimbalante ci yor njaboot gi ak yar leen yor ak yar bokkut mën a yor njaboot gi ak yar leen njaboot dafay ko aajawoo ay way jur yu ko jege ku nekk am lu ko ca war ci wàllu yar la ndey ja man ci doom ji baay bi mënu ko li baay bi man ci doom ji ndey ji mënu ko kenn kon ku nekk am nga ci sawaru gar woo xam ne sa morom mënu la ca wut ndimbal la kon ku nekk ci ñoom ñaar def lay wàllam su ko defee njaboot gi ñoŋ seen dund ak njariñ ñu tekki kenn ku nekk ñoom ëllëg mu mën a jariñ boppam mën a jariñ ay bokkam mën a jariñ diine mën a jariñ am réewam loolu nag ci yor leen ak yar leen la yor leen mooy toppatoo leen ci lépp lu mën a jàng seen wér-gu-yaram ci seen wàllu njàng ci seen situation seen i jikko lu aju ci seen situation seen i doxin loolu mooy yar nag mooy fexe ba defal seen i jikko fexe ba defal seen i jikko ñu nekk nit ñu jub nit ñu baax ñu fonk seen bopp ñu fonk seen réew ñu fonk seen diine ëllëg mën a doxin lu rafet su ñaari waajur yooyu amul nag kon faaw ñu am ay jafe-jafe ci seen yar te loolu dafay xajamal seeni dund loolu laa wax ne ñetteel ba mooy ñu mën a dimbalante it ci yor njaboot gi ak ci yar leen ba ñu mat njaboot dafay ko aajawoo ay waajur ku nekk am lu ko ca war ci wàllu yar la ndey ja man ca doom ja baay ba mënu ko la baay ba man ca doom ja ndey ja mënu ko ndimbal la kon ku nekk def lay wàllam njaboot go ñoom ba am njariñ ngir léppam su ñaari way jur ya amul faw ñu am jafeñ-jafeñ ci yar ba seen dund xajam ñeenteel bi ci tax ñu yoonal sëy
ngir mooy ngir jote gi ñuy jote ñu teg ko ci aw yoon ndaxte su nos googu amul dañuy yem ak bàyyi ma ndax bàyyi ma doom ji xamul ni kii ndeyam la rakk ji xamul ni kii magam la ko jot ci sa morom rek ko jot ci sa morom te gannaaw doomu aadama su doon da ko jox am xel kon war na seeni askan bañ a jaxasoo tege ci aw yoon ngir organiser askan wi nag ba mu nosu kuñ gis xam ne fii la bokk ci giir sàngam la bokk loolu nos gi ñu nosee ak sëy mooy lay may mën a may loola ndax su nos googu amul woon dañuy yam ak bàyyi ni ma ko waxee li nekk su ko defee dafay jur nag ay jafe-jafe ak i fitna ci wàllu dundin wi jurit ay coono yu bari waaye ku nekk dafa am àq ju wér joo ameel sa morom te àq joojee nga war a taxaw temm ci jox ko loolu kon benn la ci yiñ ci jublu ndax kenn ku nekk ñoom ñaar dafa am lu la war mu am lu leen boole lu dëgër ñu ànd soppante kenn ku nekk def la ko war bu ko defee seeni doom am fu ñu mën a wéeru ñoom it ñu mucc ci lori njaalo moo tax sunu Boroom ne wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa sa'a sabila bu leen jege njaalo ndax lu ñaaw la te lu bon aw yoon la lu bon la te lu ñaaw aw yoon la yéen saa san dellu waxaat ne ci beneen xadis wax ne iyaakum wa zina fa inna fihi arba'ata xisaal yudhibu albahaa an alwajhi wa yaqta'u risqa wa yasqitu arrahman wa yujibu alxuluda fi nnaar dafa wax ne yoon saasam dafa wax ne maa ngi leen di moytandikuloo njaalo ndax njaalo kon ñeenti yëf a ngi ci yi muy jural nit ñeenti yëf ba ci njëkk mooy njaalo dafay dindi ab taar ci xar kanam njaalo dafay dindi ab taar ci xar kanam ñaareel mooy njaalo dafay gàttal wërsëg dafay dagg sa wërsëg ñetteel ba mooy njaalo dafay merloo yàlla ñeenteel mooy njaalo dafay tax a dëkk sawar kon yooyu yëpp kon tax nit ki war a moytu njaalo bu baax a baax loolu laa wax ne baleen di ñeenteele di ngir ñu teg ci yoon jotee gi war di am ci góor ak jigéen jotee gi war di am ci góor ak jigéen ndaxte su nos googu amul ni bàyyi ma la nit ñi kon di dunde faaw dégg ma te kon mu jur jafeñ-jafeñ ak fitna ci wàllu dundin wi ak it ay coono waaye ku nekk dafa am xàq ju wér ca kay moroomam ku ne it am lu la war mu am lu leen boole itam tey lu dëgër ñu ànd soppante ku nekk def la war ba seeni doom am fu ñu wéeru ñoom itam ñu mucc far ci lori njaalo mooy ngiram borom bi ne njaalo bu leen jegew banam ndaxte lu bon la lool te ñaawu yoon itam yeneen bi nee na njaalo ñeenti lor la am ba jiitu njaalo dana lëndëmal kanam tey xañe wërsëg wa di merloo yàlla di dëkkaloo sawara muslug yàlla juróomeel bi ci tax ñu yoonal sëy mooy ngir kenn ku nekk ci ñoom ñaar di féexale ab xolam ci moroomam ku nekk am ku lay defal ci coono yi surtout góor gi nga xam ne mooy génn di wuti bu dikkee ak coonaam ay jafe-jafe ñam bu dikkee ci kër gi fekk fi ku koy xelal te di ko delloosi te di ko dalal loolu mënta ñàkk ci ak dund la moo tax sunu borom di wax ne wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaaja li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma
sun borom nee na bokk na ci ay kiimaanam wutal gim leen wutal ay soxna yu bokk ci yéen ngir ngeen di dale fa ñoom ngir ngeen di dal fa ñoom maanaam bu ngeen sonnee ne ci jafe-jafe bu ngeen dikkee ñu dalal leen neen sun borom nee na ma def ci seen diggante ak cofeel ak yërmande neen loolu ci kiimaani yàlla la bokk. kon yooyu jubluwaay mooy tax sun borom yoonal sëy moo tax mu yoonal ñuy denc soxna te yooyu ne benn woyofu ci loolu laa wax ne ba koy juróomeele di ngir ku ne ci ñoom di fee xalib xolam ci ëttëb sa moroom ku nekk am ku lay defal ci coono yi ngay jëlee ci bitti fekk soxna yi ñu lay xelal te di la delloo si itam tamuy lu munta ñàkk ci dund itam borom bi ne bokk na ci kii maanaam bindal na leeni soxna moom ci xereñam bu ngeen yu ngeen di noppuloo ci ñoom mu def itam ci seen diggante yërmande ak cofeel itam kon yooyu jubluwaaye tax ñuy yoonal ñu denc soxna leen itam ci yi séwul kon ñu ñëw nag ci kan lañ war a sëyal ci góor ak kan lañ war a sëyal ci jigéen ndax soxna du caaginu ko dajal rek takk jigéen it du caaginu ko mu dajal rek sëy ak moom waaye suñu Boroom dafa tànnulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tunkaxul mar'atu li arba'in li maaliha wa li nasabiha wa li jamaliha wa li diiniha fadhar bi daati diin taribat yadak nee na def na denc soxna ngir benn ci ñeent yi muy soxna si kat da nga koy denc ngir lan ngir dafa am alal wala soxna si da nga koy denc ngir lan mooy dafa bokk ci yeex bu rëy ngir nga dara jawoo ko wala kii da nga koy denc ngir lan dafa taaru nga denc ko ngir taar ba wala ñu ne kii kat dafa am diine nga denc ko ngir diine ja yéen saa suñ tekki ne yow nag tànn loo naa la yow mu ñuy déglu tànn loo naa la borom diine ji mooy ki nga xam ne soo ko jëlee doo ko rëcc su ca alal dolli ko bénéfice la su ca ab taar dolli ko bénéfice la su ci yax bu rëy dolli ko bénéfice waaye tànnal borom diine ji kon day mel ni kon lislaam kim tànn lu mooy borom diine leneen lu ca dolli ko nag di ndollan wala boog di ca wërsëg mu ne nag soo ko deful yoon saa ne boo ko deful nag boo tëkkul kii mal takkaloo dóor nga sa loxo ci ëkk maanaam kum doon nga tànn ko leen lu du diin rek faaw boo demee ba ci biir da nga réccu ndax da nga ci fekk lu la tàyyiloo lu la toqiloo lu la tax doyal sëkk mel ni jigéen ji itam moom tànnloo nañ ko ki mu war a dencal ki mu war a sëyal bokk yeneen bi saa sam wax ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuuhu illa tafaaluuhu takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabir nee na yéen jigéen ñi wala yéen goro yi bokk képp ku dikk ci yéen di wut si soxna na ngeen xool diineem ak jikkoom su fekkee diineem doy na leen jikkoom doy leen na ngeen ko dencal na ngeen ko may daane su ngeen ko defut kët dana jur fitna ci suuf si dana jur itam yàqu gu rëy loolu laa wax ne yeneen bi ne góor dana denc soxna ngir ñeneenti yëf alal la mbaa askanu ngor mbaa mu di ngir taar fitna ak it yàqu gu rëy ñu ñëw nag ci lii tax ab sëy wér ab sëy buñ ko fasee lii tax mu wér ab jaxasoo ji diggante góor a jigéen ci mel ni mbir képp lay dagane mel ni mbir muy pas-pasub sëy bu wóor boo xam ne joxe nañ ci ak can pas-pas ba nag am na juróomi ponk yu koy tax a wér mooy pas-pas bi mënta ñàkk kilifa bu ne kilifa ak jigéen ji lañ ci jublu ñaareel mënta ñàkk ak can ñetteel mënta ñàkk ay seere ñeenteel mënta ñàkk béréb bu pas-pas yi tàbbi bu ne béréb mooy góor gi ak jigéen ji moo faaw mu am ñaar ñuy sëy kon ñu door a fas juróomeel bi mooy tëggin wi mooy tëggin baat yi ñuy jëfandikoo ci pas-pas bi kon juróomi ponk yooyu benn mu ci ñàkk kon pas-pas bi kon nga xam ne kon du wér lu dul ci kilifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne
laa nikaaxa illa bi waliyin ëpp sëy du fasu lu dul mu am kilifa. loolu xadis la. sidna Umar wax ne laa tunkaxul mar'atu illa bi idni waliyiha aw di ra'yin min ahliha aw sultaan. nee na deeful maye jigéen lu dul ci ndigalal kilifaam wala boog boroomum xel mu rafetum xel ci ay kilifaam ci aw askanam wala boog njiital jullit ñëpp def ko ci loolu lay wére. kilifa nag sart nañ ci ay sart yi wane ne yoo xam ne faaw day day ci sart yi dafa day ci kilifa yi ñu doon nangu ne kii kilifa la. sart ba ci jiitu mooy kilifa gi ak jigéen ji muy maye dañuy bokk diine waaye sa baay bi la jur su dee bi yéefar yow ngay ak jullit du la mën a maye su dee ak jullit yow ngay yéefar du la mën a maye kon faaw da ngeen di bokk jenn diine jigéen di dund. ñaareel sart bi mooy bu mu doon ko méngale kilifteef gi lu dul ne ña ko ki ay kilifaam dañoo tële maanaam kilifaam su fekkee tëliwut a maye bu mu jël kilifteef méngale ko keneen ne ko mayel ma. loolu Ibnu Wahbin loolu la saxal moom kilifa ci ngir mi. ñetteel ba mooy kilifa dañ cee sàtt mu doon ko maandu mooy ku jub koo xam ne mi ngi jaamu yàlla te du mooy. waaye nag li gën a not nag ci waxi borom xam-xam yi mooy ñàkk a maandu du tee doon kilifa. ñu ne doon tele kàccoore ne it bu mayee doomam dana wér waaye ci mat na ak matul ci loolu la wute gi nekk su mayee dana mat wala du mat waaye dana wér moom ndax dana mat ak du mat ci loolu la ñu wute. su fekkee day ko dese nag kilifa ndaw si day ko dese am xelam matut nañ seet ko am xel ci ay bokkam mu mayel ko waaye nag ci ndigalam la koy defee. sartu ñetteel bi mooy kilifa gi dañ cee sàtt mu doon ko jot gént maanaam mu doon ko mesure gu gone gu amul xel mun ta maye na doon ko mesure kon te am xelam mucc mu doon ko wér. dañ ca sàtt mu doon góor ku jotul gént muy ku mesure gu du fas du kilifa it jëlee na ko dof. jigéen nit du fas ab sëy du fas mënta fas sëy boppam mënta fasal kenn ab sëy ngir su mayee boppam sëy bu du wér kon day seet góor gu ko maye su bëggee sëy. yenn saas neew na laa tuzawijul mar'atul mar'ata wala al mar'atu nafsaha fa inna zaniyata hiya allati tuzawiju nafsaha. yenn saas ne jigéen du maye moroom jigéenam du maye boppam daan nekk njaalu ko dëgg mooy jigéen ji maye boppam. kon su dee maye ab surgaam dafa am surgaam bu mu yor maanaam xale bu jigéenam bu mu yor buñ ko jox mu dem ba di ko maye na seet góor gu ko mayal waaye moom mënu ko maye. waaye bëgguñu nag muy wut ab jaambur di ko te fekk mbokkam ne fi kon ay mbokkam a jiitu ci maye gi. mbokkam it ku gën a sës moo gën a yaay ku ko gën a jege rek. mbokki geñoo itam ñoo jiitu mbokki meenam maanaam ñi mbokkal ci wàlluk baay ñoo gën a jege ñi mbokkal ci wàlluk yaay ñoo bu amul mbokk ci wàllu baay mu door seet ko ko mayel ci mbokkam ci wàllu ndey loolu ñu bàyyi waale ko ci xel. loolu laa wax ne ab jaxasoo ci menn mbir lay dagane pas-pasu sëy bu wóor a wóor bu ñuy cane pas-pas ba nag pas-pas ba nag am na juróomi ponk kon kilifa can ak seere ak béréb tëggiin. pas-pas ba kon du wér lu dul ci kilifa sart nañuy sart itam ci kilifa te mooy ñu bokk diine moo kami maye ndegam gëmul te ndaw sa gëm bu mu ko maye wala mu di jullit te ndaw sa wedd itam bu dul jébéeram ci karoog ba jaam di am. ñaareelu sart baa di buñ ko méngale lii di kilifteef ga lu dul dañoo tële ba topp mooy namaandu wuute nañ ci nag la gën a not moo di du tey kilifa nag donte la kàccoore ni di wir nañu ne waaye ci mat na am matul la coow la ne ndegam dafay ko dese nag ko am ka xel mayal ko doomam ja tamuy ci kaw ndigal sartu ñetteel baa di
na jot gént itam te am xelam mucc ayib di góor itam. kon ku jotul gént du fas du kilifa jëlale naa ko dof ko nag du kilifa. jigéen ji du fas sëy mukk yëgal jëlale naa sëyub keneen nanga ko joyal ngir su mayee bopp mu itam sëy bi du wér na seeti góor gu koy fasal mu dooru wér. su dee mayeb surgaam itam mbaa ku mu am mu seeti góor gu koy mayal njumte du am. danañ di bañ muy wuti ab jaambur itam te fekk mbokkam ne fa ay bokkam itam ku gën a sës moo gën a yey ci maye ko mbokki geñoo ma jiitu it xamale ko. ponk ñaareel bi mooy can gi. ak can moom it sëy du wér ci lu dul moom. ak can nag ni muy toll mooy kaarub dinaar. su fekkee wurus la te mooy benn garaamu or bu tegal tuuti wala boog valeuram ci marchandise valeuram ci matériel. bu dee ci xaalis itam ñu joxe lu mën a jënd loola kon man nga ne 16 000 francs. 16 000 francs mooy li nga xam ne can gi waru koo yées. te mooy ñetti junni ak ñaar téeméer. te loolu it mooy li ñu dogal ci yoon wi ñuy dund mu yoonu murit ci la Sëñ Tuubaa dénkaan yoon. loolu nag mooy àq yàlla ji nga xam ne sañee su ko jéggale faaw rek góor gi joxe ko moom jigéen ji sañu ko jéggal. la cee topp nag ci ay yu ñuy tudd na ay may gu njëkk ak nanga nag yooyu yëpp moom su neexee jigéen ji mën na koo jéggal waaye lii moom faaw dañ koy jël ndax mooy àq yàlla ji nga xam ne mooy daganal diggante bi. lu ca toppa nag àq jigéen ji la moom kon lii 16 000 yi àq yàlla la. lu ca toppat àq jigéen ji la jigéen ji na àqam mën na koo jéggal waaye sañu te jéggale àq yàlla ji. kon loolu mooy ngeen jaa néewi can ngeen jaa bari can nag amul fu mu yem moom mi ngi aju ci li ngeen juboo yéen ñaar rek la ngeen waxante bu juboo ci mu may ci nga may ko waaye li ne mooy li ci gën a néew. loolu laa wax ne ponk bu ñaareel ba di can nga moom itam sëy bu di wér lu dul ci moom kem ba itam di kaaru diinaar ma ndegam day ci wurus benn garaamu or bu teg lef ci wurus wala walooram ba ci marchandise itam bu dee ci xaalis la ñu wut lu mat njëgam te mooy lu mat ñetti junne ak ñaar téeméer di liñ dogal ci yoon wi ngir moytu lu seer te loolu moo di àq yàlla tax na nag sañee su ko jéggale ndem tofal na nag la topp mooy àq jigéen ja loola nag moom sañ na ko jéggale nu mu ko soobee rek. xamal ne ngeen jaay néewi can nga moo di lee di àq yàlla jee sañeesul jéggale ngeen jaabari can nga nag it amul dayo luñ ca juboo nu mu mën a toll bu mooy. ponk ñetteel bi mooy ay seere. ay seere mooy tam sart la buy saxal wérug wéet ga waaye teewut sëy ba fasu maanaam buñ ko fas te ay seere amu ca sëy ba dana fasu waaye nag sañu ñëw wéet ñoom ñaar te seere wuñ ko ba noppi maanaam buñ ko fasee sëy ba fasu na waaye sañu ñëw jote ñoom ñaar te amut ay seere kon seere yi kon wéet gi lay saxal waaye du teewut mën a sëy ba fasu laa bëgg wax. suñu Boroom ne woon na wa ashhidu dawa adlin minkum yén saa sam wax ne laa nikaaha illa bi waliyin wa shahiday adl yén saas ne na suñu Boroom dafa na ngeen seereloo ay way maandu ci seen biir yén saas na wax ne ëpp sëy du wér lu dul ci kilifa ak ñaari seere yu maandu lu mu néew néew na mat ñaari seere te ñu doon ñu maandu. su fekkente ne borom kër ba nag jotee na ak soxnaam te fekk ay seere amagut ba waa sëy ba yàqu na borom kër ba kon force da koy fase
da koy fase ci force. Pase ma it mu dog lay doon. Pase mu doon mooy moo xam ne mënee su ko fayli. Loolu la wax ne ponk ñetteel ba moo di seede moom itam sart la bi saxal wérug wéet ga ndaxam, waaye du caa génne wérug pas-pas ba sañes na koo seere gannaaw pas-pas ba. Ndegam boroom këram ba nag wéet na ci moom lu jiitu seede boobu say yàqu na moom, boroom këram ba force kon da koy fase. Pase mayit mu dog la nii lañ ko gise. Ponk ñeenteel bi itam mooy béréb bi pas-pas bi war a tàbbi te mooy jigéen ju wéet ci xeeti ngant yépp ak it jëkkër. Jigéen ju wéet ci xeeti ngante mooy lan? Mooy jigéen joo xam ne kenn jotuta wax ak moom ba dugal ci alalam. Jigéen joo xam ne nekkul ju ñu fase muy iddawu wala borom këram faatu muy tënj ak ya ca des yëpp maanaam nga xam ne ngante yëpp daal nga xam ne lenn luy tey ñu mën koo denc amut ak nag góor gu ko bëgg. Loolu mooy béréb bi kon ba ab sëy mënta ñàkk te ñaar ñuy bëggante amut wala ñaar ñu war a ànd. Jëkkër nag sart nañ ca sart yi tax mu wér ak sart yi tax mu sax, maanaam sart yi tax buñ ko fasee sëy bi wér ak sart yi tax buñ ko fasee sëy bi sax continuer. Sart yi koy tax wér ñeent lañ, mooy faw day doon ab julit benn, ndax góor gu doon tub julit sañu te denc jigéen ju di julit. Ñaareel sart mooy na doon ko ràññee, mooy na doon ko amum xel. Buñ ko fasee te fekk muy ab dof du wér. Kon góor gi bu fekkee ab dof la buñ ko fasee pas-pas bi du wér. Kon ba ci jiitu kon mooy na doon ab julit, na doon ko ràññee, na doon ko mucc am xel, na doon góor. Ñeenteel mooy na doon góor boo xam ne ngóor a ga wér na. waaye bu fekkee day nguli ngaana nag, nguli ngaana mooy koo xam ak ngóor a mbir mooy du góor du jigéen. nguli ngaana day am mooy koo xam day am li góor di am li jigéen di am, nga xam ne mënee su taxam góor la wala jigéen la, kooku la ñu tuddee nguli ngaana. kon day doon góor gu wér goo xam ne xam ne kii moom góor la. Yooyu ñeent sart nañ ko ci moom. Su dee nguli ngaana la duñ ko maye ndax du jigéen du góor, wala jigéen la góor la. Kon ñeent sart mooy sart yi tax buñ ko fasee mu wér. Sart yi tax buñ ko fasee mu sax juróom la moom it. mooy moom jëkkër lañ sart ci moom yooyu sart. ba ci jiitu mooy na doon ko kàllafe. Bu fekkee gone la sëy ba du sax lu dul ne ay kilifaam ñoo ko saxal, maanaam su ko baay ba wéyalee daal mu wéy, waaye su ca baay ba d'accord dañ koy tas. kon li tax sëy ba sax dañ caa saata mu doon ko kàllafe. waaye su fekkente na baay bi wéyalu ko, maanaam dañ koo fas ba nag baay bi lànk ne dañ koy tas te fekk moom jotoon naa jote ak moom, kon faaw day jox jigéen ji ak canam. Jote gaa tax faaw mu jox ko ak canam te mooy kaaru dinaar bi ñu tuddoon léegi wala simili yi, waaye wute am na ci nag. Sartu ñaareel bi mooy ak ñor mooy ko am xel mu ñaw di ko xam ne mën naa soppax ndiku ci alalam, soppax ndiku wér te du ko yàq. Ndegam dafay ko manqué nag sëy boo du sax lu dul kilifaam da koo saxal da ko wéyal. waaye ndegam tas na ko te fekk jotoon na ca wéet mooy faaw mu jox ndaw sa canam muy ñetti junne ak ñaar téeméer ndax wéet gi moo tax, wala garaamu or bu teg lëf. sartu ñetteel ba moo di mu doon na fekk mu wér, maanaam na fekk feebarut. sëy ba du sax su fekkente ne góor gi dafa wopp
wala sax kenn ci ñoom daa wopp moo xam góor gi dafa wopp wala jigéen ji wopp kuñ ci mën a wopp su fekkee maye nañ leen sëy ba du sax. ci sartu nag wopp ja jiitu pas-pas ba su fekkee wéradi gi dañoo wér ñu door koo fas loolu lislaam du ko nangu dañ koy tas. su fekkee dañoo fas ba nag mu door a wéradi nag loolu taxul ñuy wax loolu moom du ca yàq dara. kon su fekkee ne wopp jaay jiitu pas-pas ba kon dañ koy tas donte wéet na ca jot na ca wéet maanaam jot naa joteeg moom teewul dañ koy tas. su fekkee jote woon naag moom dana ko jox ak canam ca lañ juboo rek lañ waxante woon ci lu mu ko war a jox loolu la koy jox. su fekkee lu jiitu ñuy wéet nag la tas gi am maanaam dañ ko tas su fekkee jotaguñu woon a wéet ñoom ñaar kon nag du ko jox dara. su fekkente ne ka wopp dafa wér lu jiitu ñu koy tas maanaam dañ nañ ko tas ndax daa wopp avant ñu koy tas ka woppoon wér kon soo manees na koo bàyyi mu wéy mu continuer dootu jar ñu koy tas. su dee jëkkër ji nag moo wopp far ca faatu lu jiitu ñu koy tas xam nañ ne biñ koy maye fekk na mu wopp ñu dem ba koy bëgg a tas góor ga faatu te jotuñu ko noo tas moo xam wéet na ca wala jotu ca woon a wéet ndaw sa dañ ko jox canam la gën a néew ca lañ juboo wala la ñuy jox ay moromam ci can moom lañ ko jox te mu dem yoonam. man a alal yi jëkkër ji bàyyi ca sulus ba la ñuy génne can gi jox ko moom la ñuy njëkkee it bala ñoo def dara. su fekkee gannaaw buñ ko tasee la faat nag moom jëkkër te wéet ga te fekk jotoon na cay wéet lañ waxante woon ci can moom lañ ko jox donte sax ëpp na canuk la ñuy jox ay moromam nañ ko jox mooy mu génn ca sulus ba lañ koy génne mooy ñetteelu 1/3 alal ji. su fekkente ne tas na gannaaw buñ ca wéetee nga xam dañ da caa wéet ñu tas ko far wopp ji wér te can nga jotuñ ko woon a joxe ba tey na jox jigéen ji lañ waxante woon donte sax dafa ëpp la ñuy jox ay moromam. su dee lu jiitu wéet gi nag la tas ga am maanaam lu jiitu mu ca wéet lañ ko tas mu jiitu it faatu ga moom duñ ko jox benn dërëm. loolu moom laa wax ne bu dee ci ponk mu ñetteel ba itam moo di béréb te mooy jigéen ju wéet ci xeeti ngant yépp ak it jëkkër te sàtt nañ it ci jëkkër sarti wéré yu sax taxam ko it bu wér sarti wéréem yee ñeenti lañ na dib julit nde góor gu weddi kat du denc ab julit na doon ko ràññee ndax itam bu ràññeewul buñ ko fasee du wér te it na mucc xel nga xam ne kon góor ga bu deeb dof la du wér ba mujj mooy ngóor ga it na doon gu wér. buy ngolingaana duñ ko maye ndax du jigéen du góor itam te nanga ko xam buy ngolingaana duñ ko may du maye tam ndax du jigéen du góor itam te nanga ko xam. sàtti saxam ya nag juróom la mooy jëkkër sàtti saxam ya juróom la moom jëkkër danaa ko lim léegi nga dégg muy lu wér. ba jiitu mooy kàllafe kon sa yëb gone du sax lu dul bàyyi ba wéyal ko moo fa ne wala nga xam ne kañ ko dénk moo wéyal kon it mooy waaye wéyal gi bu amul te fekk moom wéet na ca ndaw sa kon na jox ndaw sa canam di kaaru dinaar ca la sax. sart bu ñaareel ba tey mooy ak ñor te moo di xel mu ñëw di koog deesu ko ber ku man di soppax ndi ko rek ci alalam te du ko yàq moo di kooku nanga ko xam. ndegam dafay ku manki nag sëy ba du sax ndem kilifaam moo ko wéyal nag dana sax waaye ndegam tas na ko nag te wéet ga am faaw mu jox ndaw sa canam 3 junneem ak 2 téeméeri dërëm ngir wéet ga wala garaamu or bu teg mooy can ga. sartu ñetteelam ba tey moo di mu wér sëy bu du sax ndem dafa wopp kon na wér moo xam itam jëkkër ja mooy ka wéri di mbaatale sax jabar ja mooy ka wéri di ca sart nag wopp ja jiitu denc ga dees na ko tas donte gannaaw ak wéet ga. bu dee ca booba nag na jox ndaw sa canam ca lañ juboo bu lii amul canuk kemam ndegam lu jiitu wéet ga nag la tas ga am kon du ko jox benn dërëm na ko ne dem. ndegam ka wopp wér na nag lu jiitu tas mënees na ko bay mu wéy du jar di tas. bu dee jëkkër ja mooy ka wopp faatu nag lu jiitu tas wéet na ca mbaa wéetu ca nag ndaw sa danañ ko jox canam la gën a néew ca lañ juboo wala la ñuy jox ña ko yéew
ca sulusub jëkkër ja nag lay génne te moom la ñuy njëkke te nag bu mu donni loolu lañ ko ci bàyyi xel maanaam su fekkente ne dañ ko daf caa wéet te fekk bañ koy sëy maanaam bañ koy fas fekkoon na mu wopp bañ nañ ko tas far góor gi faatu canam képp lañ ko jox waaye du doon bu dee gannaaw tas ga la faatu moom jëkkër te wéet ga am na lañu waxante moo ca war donte le moom ëpp na sax canuk camam nañ ko ko jox na génne it ci sulusam ba tey bu dee tas na gannaaw bu wéet na ca wopp jiwéer te can ga nag joxeegu ca ba tey na jox jigéen ja lañ waxante woon donte le daa ëpp canuk cam ya na woon su dee lu jiitu wéet ga nag la tas ga am lu jiitu faatu duñ ko jox benn dërëm sartu ñeenteel bi ci sartu yi ñu sartu ci jëkkër yi mooy nawlonte mooy ñoom ñaar faaw nañu doon ñu nawlonte ci ayib ak mucc ayib doon ñu tànnante ba tax na kon góor gi bu muy ab kàccoor ndax ak kàcc loolu àq jigéen ji la ak àq ay kilifaam waaye ko kàccoore te ndaw sa ànd ca nag bàyyi ca kàccoore ga ñu fekk ko ca lu dul nag dañoo wóoloo di ko ndaw sa ngir maanaam lor ju cay bàyyi ko di ko lor kon su waa deesu ko ca bàyyi kon kilifa ga sañ naa bañ ne du ko may loolu wax ne sartu ñenenteel ba di ak nawlonte ci ayib ak mucc ayib tànnante ba tax na kon góor ga bu muy ab kàccoor ngir àqi ndaw sa ki kilifa ma bu wér waaye ku kàccoor it te ndaw sa ànd ca bàyyi ca kàccoor ak fekk seef ko ca lu dul ñu wóoloo di ko ndaw sa ngir loram ca ndaw sa kon imaam ja sañ na ak bañam juróomeelu ponk bi mooy tëggin wi mooy baat yi ñuy jëfandikoo suñuy fas ab sëy kilifa mooy njëkke tëggin yi muy jëfandikoo mooy day wax ne may naa la saa doom ji may naa la sama doom ji wala sama jarbaat bi wala sama jigéen bi wala dencal naa la ko góor gi maanaam moom mi may mooy wax loolu ki ñuy may ne nangu naa wala gërëm naa wala ànd naa ci suñ ko waxee donte dañ doon kaf sax sëy ba fasu na may naa la sama doom ji nga ne ma nangu naa donte dañ doon kaf sax sëy moom fasu na kon loolu ma fasin yi gën a gàtt waaye nag am na weneen tëggin woo ko mag ngi tëgg nga xam dana gën a gudd loolu lépp nag ngir gën a rafetal la waaye leer rek buñ ko waxoon sëy ba fasu na dañ koy tënk ci arab ñoom mag ñi nga xam ne kii maye mooy njëkk a wax ne alhamdulillahi alladi xallala nikaaha wa xarama sifaaha wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baadu fa inna xadi ndaw xad zawajtuhu abdu ndaw bi fardillahi nga xam dañ ci dolli abdu ndaw ibnata mor ndaw xadi ndaw ibnata mor ndaw bi fardillahi wa sunnat nabi saasam wa bi sadaqi mithla fashhadu ala dhalik ña fa toog ne shahid na mu wax ko ñetti yoon soo dee borom kër bi su fekkee keneen na ko fa toogal kooko daal di nangu daal di wax ne alhamdulillahi allati xallala nikaaha wa xarama sifaaha wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baadu fa inna abdu ndaw xad xabila nikaahaha bi fardillahi wa sunnati nabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bi sadaqil madhkur fashhadu ala dhalik ña fa toog ne shahid na moom kilifa gi may woon daal delsiwaat wax ne bismillahi arrahmani arrahim ya ayuha nnaasu ttaquu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaalun bi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba ya ayuha alladina amanu ttaqu llaha xaqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun ya ayuha alladina amanu ttaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' illaha wa rasulahu wa yakhsha llaha wa yattaqi fa ulaika hum faizun
fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsaan fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsaan fi imsaakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsaan ñetti yoon al ca teg ne jamaa allahu baynahuma fi saati risqin wa husni itilaafin wa axraja minhuma dhurriyata tayyibata bi jaahi nabiyina wa sayyidina Muhammad sallam barakallahu li kullin minhuma ñetti yoon loolu mag ñi daañ di tëggee surtout que sëñ Abdou Khadir gi ma yaroo sëñ Abdou Khadir fasin woowu la daa fase njaaw ji ci moom it noonu la ñuy fase te loolu moo ci arab rek mooy dañoo njëkk a sant yàlla ne ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo araamal njaalo te dëgganal sëy tey julli ci saasam daal di wax ne diw may naa ko diw ci farata yàlla ak sunu sëñ bi saaslam ak ci canuk ay moroomam kon nag seere leen ko ña fa nekk ne seere nanu góor gi itam buy nangu day wax la kee waxoon mooy na ñi ngi sant yàlla mi daganal sëy te araamal njaalo di julli ci saasam di xam leneen diw nangu na sëy bi su fekkee daa am ku ko teewal su fekkee moom moo teewoon day wax nangu naa sëy bi ci farata yàlla suñu ak can gi ñu tudd daal ne seere leen ko ña fa toog ne seere nan yeneen ya mu mujj nag nga xam ne moo la kilifa wax ay alxuraan yoo xam ne da koy jàng ngir ñaane ko rek ngir ñaan yàlla barkeel sëy bi loolu wax ne juróomalu ponk ma nag di aw tëggiin te moo di baat yi ñuy fasef sëy ci waxiin kilifa mooy njëkke tëggiinam wa danaa may naa la saa doom jile mbaa dencal naa te moo di zawwajtuka mbaa ankaxtu fawit ñu tudd can wutal ko waxtu wala ñu teewal ko te jëkkër ja danaa ma nit gërëm naa mbaam wax ne nangu naa suñ ko defee xamal ne sëy ba fasu na moo di fasin wi gën a gàtt mate na ma wax la baat yi sun mag ñi di fase te mooy arab wattu ko yow te koy fase kilifa nag mooy njëkk a jël kàddu ga wax te baat ya muy wax moo di yi muy bëgg a wax xamnan liman xad xallala nikaaha bi fadlihi wa xarama sifaaha summa salaatu rabbina tu abadu ala rasulillahi amma baadu fa inna diw di góor gi xat sawajtuhu diw binta diw mu góor waxat ankaxtuhu bi fadli rabbina wa sunnati rasul sallallahu alayhi wa ma aatal wusul wa bi sadaqi misliha ni fashhadu alayhi ñëpp àndanoo ni nashhadu wala shahid naa daal di baamu ñetti yoon jëkkër ja daal di tontu lii ba ñetti yoon fa inna nii nikaaha xabiltu su fekkee góor jëkkër ji mooy waxal boppam. ñu ngi leen sant bu baax a baax ci déglu gi di ñaan suñu boom bon dimbale bon defal tawfiq ñu ngi ñaan li gën ci nun yàlla nañ ko suñu bon defal te dëppale ko ak li nu gënal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. an laa yuqaaribani bissoo'i garraaru saaltu rabbiya bilmuxtaari summa bihim an laa tarooma janaabi fi qaddi naaru saaltu rabbiya bilmuxtaari summa bihim an laa yuwaajihani bilmakri makkaaru سألت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يقادعني بالقدر غدار سألت ربي بالمختار ثم بهم أن تنتفي عن فؤادي اليوم أخيار